bii dafa jot nag ñu delloo askan wi baatam parce que bëri na ci askan wi koo xam ne ànd na ak ñun waaye du génn ci mbedd mi moo xam wérul moo xam mënu ko wala sax dafa ragal loolu day am waaye kooku war naa mën a bokk ci xeex bi ci yeneen anam moo tax ñu ne dafa am ay kuréelu politique yoo xam ne ñi ngi xëccoo waaye il faut que askan wi ñu dégg baatam nun nag dañoo bëgg a delloo baat askan wi nañ koy defee mooy dañu gëm ni képp koo xam ne ñu déglante bu baax de képp koo xam ne Macky Sall ni mu yoree réew mi d'accordoo ci dañ leen ñaan ngeen manifester ko na ngeen koy manifester mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20h ñu bëgg koo door nag gannaaw suba mooy mercredi alxamis àllarba ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20h sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor taxaw sa balcon wala sa buntu kër wala foo mun a nekk ñu jël 5 minutes wala 10 minutes 20h ba 20h10 fépp ci Ndakaaru fépp ci Sénégal bëgg nañu sénégalais boo xam ne àndoog Macky Sall ni mu yoree réew mi pour moom mu jot message bi na nga génn sa balcon wala taxaw sa terrasse wala taxaw sa buntu kër nga jël say ndam daal koy dóor ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yëpp dégg ko xam nga loolu yomb na te kenn mënu koo tere te message mënu koo gën a fort